salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi kon tey dañoo ñëw incha allahu taala indil leen boo di leen présenté site bii nga xam ne mooy Manchester Mouride Community nga xam ne mënees na ko duggee ak www.manchestermouridecommunity.org wala www.manchestermouridecommunity.org. kon boo duggee rek incha allah ci home page bi maanaam page d'accueil bi kon li ngay janoon welcome to Manchester Mouride Community incha allah su fekkee da nga bëgg a xam leneen ci ñun lu bëgg a yaatu lu gën a yaatu xam ñooy ñan lan la ñuy def so if you want to learn more about us all you need to do is scroll down and then you're gonna find out information rek soxla waaye tey loolu taxumaa jóg incha allah taala tey incha allah I'm gonna walk you through the library page maanaam dama leen di yóbbu tey wane leen xamale leen ak sunu page bi nga xam ne mooy digital library maanaam bibliothèque en ligne bi nga xam ne def nañ ko ci biir incha allah taala nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy képp kuy gëstu moo xam ci yoon wi nga bokk wala bokkoo ci wala sax doo ci far benn waaye daal xëy na da ngay dégg mbindum sëriñ bi mbiram ak lu mel noonu ak liggéeyam ak yu mel noonu nga bëgg cee xam dara moo xam ci ay mbindam la moo xam yoo xam ne ñeneen ko bind yeneen ko bind jëm ci moom wala jëm ci ab liggéeyam incha allah taala moom la ñu jéem a dajale ci disponible sans départ ci ressources yi nga xam am nañ ko ñu dugal ko foofu ci library bi incha allah kon li ngay njëkk a def rek mooy nga dugg ci navbar bi nii da ngay gis nga def library. boo duggee rek da nga gis explore our digital library kon gis nga mi ngi noonu nga xam ne da nga am accès ci lire ak télécharger incha allah ci yenn xasida wala mbind yi nga xam daal jàpp nañ ci biir rek incha allah taala mu ànd ak code bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi ko jëlee ci mbindum sëriñ bi moom it léegi man naa ku mu wàllu taallumi fan naa yow it dolaal yent bi kon téere yaa ngi noonu da ngay wàcc incha allah taala da nga am fii filtre maanaam tànn sa bu la neex noonu lañ ko mën a waxee ci wolof mën ngaa filtre par catégorie yan catégorie ñoo disponible Quran ngay seet wala li ngay seet ci xadis la wala tafsir wala fiq wala dua wala sufism wala whatever you're looking for just mën nga ko filtre foofu noonu incha allahu taala par exemple rek boo defoon nii sufism boo ko filtre da nga gis téere yi jàpp na ci wàllum tasawuf lu mel ni Munawwirus Sudur wala Xoqal Bukaa wala lu mel ni Masaalikul Jinaan incha allahu taala mën ngaa ñëw tamit nga filtre par langage ça dépend ci langage yi nga xam ne available na ci biir bu fekk arabe la par exemple wala wolof la wala english la wala chinois wala français wala whatever language you're looking for so bu fekkee ressource boobu disponible rek boo ko filtre da nga ko gis bu la neexee tamit nga filtre by the title of the book maanaam titre livre bi onwaan bi ban livre ngay seet nga bind ko te Zixaar Xoqal Bukaa wala whatever wala nga bind turu ki bind livre bi rek bu dee Cheikh Ahmadul Xadim moo ko bind nga bind turam bu dee keneen moo ko bind nga bind turam ba tey da nga ko gis comme boo demoon ne rek Ahmadu da nga gis ne da lay génne li nga xam ne sëñ Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu moo ko bind bu taam rek mën na ko complété kon digital library bi maa ngi noonu page bi da lay wan 9 livres da lay wan bu fekkee laptop nga yor da lay wan 9 livres par page bu fekkee téléphone nga yor nag bu ma juumul yaakaar naa 6 livres par page da lay wan léegi loolu bu mu la jaaxal da ngay scroll down ba ci fin bi rek da ngay gis fu ñu bindal view all books maanaam xoolal livre yëpp nga dugg indil nag ci dëgg-dëgg nag yëf yi kon fii la book yëpp di nekk nga xam ne même page bi bu jeexee première page bi da lay jox pagination maanaam da lay jox option nga mën a dem ci page numéro 2 moom it nga mën a explore loolu moo fa nekk lu ressources yi gën a bari nombre de pages yi di gën a bari comme fii nga xam ne page 2 la mën naa dem ba page 1000 depends on how many resources we go aywa kon muy noonu boo xasee ba dugg ba ci biir nag incha allahu taala da nga am possibilité lire wala télécharger livre bi bu la neexee nga lire ko en ligne noonu rek bàyyi bu la neexee nga télécharger ko ba tey bu la ci neex rek aywa par exemple mën nañoo jël benn exemple la ñu xool ko bàyyil ma jël lu mel ne Masaalikul Jinaan aywa Masaalikul Jinaan Path to Paradise wala Paths to Paradise kon boobu bi version anglais bi ñu xool bu ñu ko bëggee lire dañuy click read rek mu ubbil na ko version bi day mel ni Sëñ Saam Mbay radiyallaahu anhu moo ko translate maanaam moo ko traduire yàlla na suñu borom doole ngërëm ci liggéeyu majalis bi tamit la bokk foofu lañ koy jëlee kon ñoom ci yàlla saa borom gën a defal tawfiq mottali seen yéene ci liggéey bi kon da ngay daal tàmbali rek commencé di lire incha allahu taala waaw mën nga am full screen wala whatever yow noo ko bëggee rek incha allahu taala boo jëlee ba noppi da ngay tëj rek boo defee close ba tam nga tëj nga jàll aywa kon loolu mooy li nga xam ne mooy ci library page bi léegi lii nag mooy bu fekkee da ngaa yor sa laptop nga xam ne kon ni lay rëy ni lay mel bu fekkee ne da ngaa yor téléphone yow yoroo sa laptop waaye téléphone nga yor moo xam iPhone la moo xam Android wala whatever phone you use donc par exemple xaaral ma wan la ko ak sama simulation ma indi leen ko nii ngeen koy gis par exemple bu dee iPhone bi la gis nga ni lay mel page d'accueil bi moo nekk nii da ngay ñëw ci hamburger button bi hamburger menu bi
boo cliquer bouton bi rek da nga gis mu génneel la fi nga bëgg a dem maam navbar bi links yi available ñu dem ci library même chose la du am changement donc téléphone bi lay gën a ndawee nii waaye ba tey it li nga mën ci ordinateur bi lépp rek da nga ko mën ci téléphone bi da nga mën a lire gis nga waaye bu naa fi ngoog boo lire ba sa xol sedd génn jàll ci leneen boo bëggee filtre moom it gis nga lépp disponible na filtre by the title of the book wala by the ki ko bind the author wala nga catégoriser wala nga def par langage donc liggéey baa ngi noonu daal yéen ji rek mooy yaatal mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba nga xam ne daal daa na fi ni bilaa dara joojee mu waxoon du yem ci waa Bawol képp waaye ñëpp ci mën a jot fu ab fu nit mën a nekk rek ndax moom dafa ñëw pour de for the humanity maanaam dafa ñëw pour humanisme ñëpp kon nag moom ñëpp ko mën a jariñoo kon loolu la ñuy jéem rek suñu kam kàttan di ci tàllal loxo ñëpp da leen ciy woo képp koo xam ne yor nga livre bu disponible ressource boo xam ne daal disponible la nga am yéene yi tasaare ko ci mbokk yi ñëpp man cee jariñu mu doon waqf boo xam ne ku ko liir sa tiyaaba li da fekk si fa nga nekk incha allah taala ñoo ngi lay tàllal loxo waaw boo ñu ko mënee baaxee moom day gën a taw féexe rek langue bu mën a doon baax na lu am solo rek mooy ne disponible doon lu wér loo xam ne seet nañ ko baax a baax incha allah taala donc bu fekkee bëgg nga ñëw contact ci lu mel noonu ci misaal boo ñëwee nii ci library page bi ba tey gis nga mën ngaa donate sa book wala nga volontairement bokk ci ñuy traduire wala lu mel noonu wala nga contribute financially ak yu mel noonu léegi boo ñu bëggee contacter da ñëw ci contact page bi rek boo remplir forme bi sa tur sa tur sa adresse email sa numéro téléphone bu la neexee bind email bi nga ñu bëgg a bind donc dama bëgg joxe lii def nangam ak nangam boo sendee message bi rek ñun danañ jot message bi incha allah danañ la mën a tontu. bu la neexee nga ñëw ci become volunteer page bi nga xam ne da ngay ñëw scroll down at the end ci registration form bi sa tur sa adresse email sa numéro téléphone lan moo tax nga bëgg a barkeelu ci liggéey bi bokk ci liggéey bi nga tànn ci ban fànn nga bëgg a jàppee ci misaal bu dee ci library ba nga ne dama bëgg a jàpp ci côté translation bi maanaam ñuy traduire téere yi nga def submit application rek ñun danañ ko jot incha allah ki yor liggéey boobu dana ko jot te mën laa tontu ngeen mën a liggéey ci loolu. bu dee lii lépp day jafe ci yow yaa daal ay fili forme ak yooyu yëpp day metti ci yow ñëwal nii ba ci suuf rek bouton bii ngay seen ci whatsapp bi nii boo ko bësee rek ki yor liggéey boobu moom ngay message directement kon loolu it lu ci am solo la wala boo ñëwee ci contact page bi ba tey nga scroll down at the very bottom da ngay gis chat with us on whatsapp boo bësee bouton bi tamit da lay yóbbu directement ci whatsapp bi nga xam ne ki yor liggéey boobu incha allah moom ngay jokkoo directement ngeen mën ci waxtaan kon ñu ngi ci taalal loxo ñëpp di ñaan saabaram nangu ko te gërëm ko barkeb Sëriñ